yàlla bu baax ci jotaay bi am solo bi bokk ci jotaay yi nga xam ne jàpp nañu ne jotaay bi góor yi fa mooy waaye ndaw yi jullit yenn ci sa xarit alquran tarifa kanam bi def ay bokk jullit ay sëriñ daara déglu leen jotaay bi yaakaar yi la yàlla yàlla nangu di sant suñu borom bu baax a baax lu am lu doon rek sabab yi ak li tax mu am te moom la bàyyi ko na ma nañu donc moom moo ko dogalee loolu ñu dimbalee di tàmbali bi bismillah rahmaan rahim tal ko yëpp nag ñen doo ko ba suñu borom dogal ñu yeggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin dimbal lu rëy rëy leen ñu sant bu baax a baax loolu jàllee suñu dugaay yi ñax ñu ngi lay daan ak yow te di la ndokkeel la ci xewal boobu yi masha allah ñu ci ndokkeel suñu daara yëpp ñu ko ñëpp waxee rek benn lan fekk ni ñu dañu nekk di waaye boo ji dafa nekk yenn yaram moo xam ne bu ñu waaye def rek yaram yëpp ñëpp yëg ko jàngalkat alxuraan yi benn lan jàmm tawfeex bànneex suñu daara bu ko yëg rek day mel ni moom la ko yàlla def waaye ku ci am la ne ñëpp noonu lañ koy poussé tiisoo noonu lañ koy àndandoo suñu doon defee tawfeex bi defal la ko yàlla ñu gën a baax rek ay gox masha allah te nag ñu jikko ñu rafet waaye man fi mu leen nag jàng ñu ko xam ne du jar seede yu am lii la yàgg na xam sa bopp yàlla ba ñamoon yéen yi yegg ba ñu ko jéggi moo tax xam nañu fi dinañ leen tànn ñu ñaan yàlla bi nga xam ne nag moo daj lépp mu fekk leen parce que loolu bu baax seen ànd bu rafet bi ngeen ànd ak ñun képp nag bu mu doon ci yéen war naa def ci ñun nag ak soññi boo xam ne loo nekk rek dañ caa war a def doonte ni waxtu moom bi suñu kàttan bëri na waaye ñu jëm rek ñu ñëw ñëw te lañ jàpp ne war nañ ko mën a feeñ la yéene waaye nag moom la yéene ji lépp lépp moom yàlla xam na ko moom nga xam ne moom loolu ci daal ñu ko ñaan nañ ci ci sant waajur yi ndongo yi nga xam ne danaa ñëwaat ci mbokki daara yi waajur yi ndongo yi nga xam ne ñoo am ci daara ji di seen njaboot ndax ci la wóolu moom ay ba ñëpp ñu ci yow moom bu la santee benn war ko sant ndax daal laa sas boo xam ne xanaa ñëpp war a def mooy ñaan la yàlla sas bi ak wërsëg yi nga matal ko kon ñu leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla ci njaboot yi nga xam ne yàlla moom ko taw fekk lañ koy yéene yàlla du ci ñu def ko ci seen barkeel leen xamal ni itam nag li ngeen tànn yàlla xéewal la doon moom ñëpp amuñu ku ko am rek yàlla moo la ko taw fexe waaye du yan benn kii bopp moo ko mën a may te it nag boo gëstoo gis ko yàlla xaj boo xam ni ñu mën a jox ak ndam loo xam ne dañ naan moo ko te am doxalee suñu borom la kon yow mi mu ko jox nga di jullit mën a muñ bànneexu uuf doom di ko gis ak ñuy ban ndax loolu bànneex la ci taari adduna yi la bokk yàlla moom ko wax ay doom ak alal ñooy taaru adduna ci doomu adama doom nag moom da caa gën a fës ndax nit mën naa ñàkk alal mu ko waaye bu ñàkk doom day metti lool ci moom bu leen ko yàlla joxee ngeen mën a muñ yooyu yëpp mun ko ci daara ji ñëpp sàkkul ko la gën ci ab jullit dañu fàggul seen bopp la gën ji li ñuy fàggulee ñu nit war a fàggul boppam ñu leen ci ndokkeel ci loolu te ñaan yàlla mu far leen ci njaboot yi yëpp man am ko am xam-xam te di ko dund
ndokkeel ñaari tuut tànk yi nga xam ni yàlla dogal nañu def ci téere bi bari ko bari lu rafet mbokk yi dañ leen nga xam ne ñoom liggéey bi ñoo ko yor ca daara ji sëñ Abdoulaye Yakhine nii di moo jiite liggéey ko ku yàlla dogal mu mokkal ci daara ji ñoom lañ koy wax ñoom sa yaatoo ba yaatu wala ci ñeneen bi ñu jàppale leen waaye loolu ñoom ñoo koy def mooy saytu wàllu njàng mbokk yooyu ñoo déglu xale yi tari kaamil bi moom ak alhamdulillah li ñu ci seede wax dëgg yàlla seetlu na kon te nekk na loo xam ne moom rek ñu déggoon ci ñoom kon ñu ngi leen di ndokkeel seen waa yi ndokkeel islam yi lépp ñu mën leen di soññee nag ci xale yi ndax ndaw lu teel a mën alquran yàlla jox ko am doom ak caabi boo xam ne nii duñ ko sàggane caabi da bokk xam-xam bu morom rek nga ànd ak yitte nit ñi incha allah moo tax nañ defaat ci ñoom boo jël ci ñoom ñu sóobu ci lef yi nga xam ne du jeex xam sax xam du jeex waaye nag ñu mën na jaare ba yegg foo xam ni noo doy loolu am ca waaw nañ dañu ñëwoon waxoon léegi ci ñoom ñu ñëw kàddu yóbbu lan lañ ci sóobu ci lef moom maa ngi leen yàlla yàlla yombal jabar bi fi des yàlla egg na leen fii seen nawle yi nga def ko ci sa loxo yàlla mën na ko li ci beral nag cant bu baax a baax a baax soxnaam si bi nga xam ne mu nekk moom ci daara ji ba jàppale ko ci dëgg bi lool taxaw la ci taxawaay bi man sëkk man ñu jàngale ko man ko toog man man ci def waaw moom mooy kilifa yi mooy jiite daara ji waaye nag soxna si bi am taxawaay bu am solo yoo xam ne suñu bàcc moom mooy dara ci yàlla da leen santoon nañ ko ñu koy def ñaanal leen yàlla mu gën a dolli ko rek jàppale yi nga xam ne it sa loxo ñu dugg ci ñoom saa yu nekk ñu ko yëg ndax nag bëri ñu koy def yow sa doom toog fi barab ndax nag di ko jàppale ci li tax mu mën faa ñu encouragé xam nga ni ñii say ñaari ñi sarak la jël sa doom dégg ndax xam nga ni suñ daara la jigéenu daara ji ma mën a wuti dara wala yàlla baaxee léeg-léeg ngay seet loo ngay fexe loo leen see gëstoo loolu jëf la joo xam ne yàlla gis na yàlla ko yàlla na dafay na ngeen ñu fay defal na barke ci liggéey bi defal na ko ci njaboot bi ko seet na bu baax a baax ci yow yàlla yàlla seeral sa xol ñu ngi ñaan yëpp ñu roy ci yow roy ci yow ndax ci la yoral yooyu yaa ko war a sant yaa ko war a ndax da ngaa yoral loo xam ne mënu ko jënd loo ko tànnee rek war nga ko jaajëf. wallaay la yàlla def ko. te bul séntu moom lu mu la war a def. jàppal ni kii dama ko ji boo xamante ni ñor na ma lool. bu mu manqué dara bu xool la mën ak la mu lu la yàlla baaxee ci loo xam ne mën naa yegg ci moom rek fexe yàlla di ko jàppale. am nañu koy def ñu ci xam ni def loolu. waaye nag ñëpp war nañ ñu mën loolu ñëpp war nañ leen a roy ci sant dëkkandoo yi bu baax a baax ndax yëpp nit ñu dëkkee ak daara ji bu ne xam na ne daara ji moom dëkkal yàlla dimbali rek moo mën a dëkkal daara muñ nga nga xam ne moom la laaj ak yëg ak bàyyi xel ga yàlla dimbali moo ko mën ndax coowul ndongo yi rek ci seenum njàng ak ñu njàngul ba war a nekk ci seen bopp ak yenn loraanga yi nga xamante ni nekk ak daara léeg-léeg nga di ko gis ku ne kenn kenn déggu la waaye sax nga di ñëw wane sax sa bànneex booy am ca loola loolu yàlla dimbali na la ndax boo ko gisee ci dem koo xam ne doo ko fa gis moo xam ne ñu dëgg yàlla daara ji leen di lëgeen lool buñ sañoon sax nag maanaam ñu ngi tudd dañ leen jaxal jaral sax bu dee dañ faa léewoon ñoom ñu ko bañ fa daal ndax dañ la lakkal dañ leen lëgeen waaye dañu xamoon rek waaye ko xamoon daara ak yi ci nekk ci aw nga xam ne ñu moom ñu yàlla ko moom mu taw romb ko romb sax kon seetlu nga xam nga muñ rek na nga xam ne mooy mag ñu ko réew bu ko def te yàlla wax am na ci loolu lépp ko léegi ndax yàlla may ñu mën a muñal daara te bokk ci daara sant nag sama mbokk yi nga xam ne moom maa ngi ñoom ñoo bokk liggéey daanaka li mu wax si ñoom lay ñëpp ko bokk daa ko di muy waaye dañ cee dem nag boo xam ne da ngaa mun ko wax te li nga bëgg a wax bu ko leeral du ñu xam
ci nekk sa bi yàlla fekk lu ñu dem ba kenn ku ci nekk nga daara ju mag a mag a mag ñu jël ko ah ñëpp ñu ànd rek dem leen tam yàgg ci loolu ni ñu ko yéenee ak ñi nga xamee ni kenn ku nekk nag booy dox am na lu ko bëgg a egg ñu ñaan yàlla kenn rek fan ko bëgg yàlla yeggal ci barke Sëriñ Tuubaa di mbokk yëpp ci bànn yëpp am di soññ sama mbokk ndaw yi ñu waxoon léegi dañ leen a góorgóorlu moo xamoon léegi ci dëkkandooy daara yi muy soxna yi góorgóorlu leen ci daara yi par di sàkk yàlla kuréel yi ak mbootaay yi bëri na ko leen fekk waaye wutal leen daara yi ay mbootaay wutal leen daara yi ay mbootaay daara ku dëkkal moom lay doxal daara ja loo jaman rek doonte ni nag yëg nañu ni ñu ngi bëgg a bari ci dëkk bi ak ci réew mi ay kuréel yoo xam ne dañuy am ngir jàppale daara waaye ñu ngi gën a soññ bu baax taxawal leen mbootaayu ndayu daara pour ñu ko jiite ak ñu ko dox te ñëpp di jël bis ni nga xamante ni képp ku liggéey den ak daara war ngaa wut lu sekkil ak lu barkeel sa liggéey boo dee ca daara ji loo ca man ko def ak bale nga mën a jënd bale jëndal ci daara ji léegi mën nga am kilo suukar ba leen jox ngir yàlla jëndal yu loo ca man rek dee ko def te yàlla tax ab saaku ceeb nga man nga xam ne daara ji kat daara yi lu may rek moo ci nekk lu réy suñ daara bi doo rombee sol mu rafet suñ daara yàlla moo ko seeral kon bëgguma suñ daara bu doyee sol yëriñ xam kon xamul déedéet yow yaa yor lu gën a tedd bu tedd ni sabab yàlla teral na la ba noppi waaye nag yow mi nga xam ne yaa ngi gis nag ka nga xamante ni yëg na loolu teraanga bi yàlla nag gis am suñu bés yu dul sol na ko bopp bu set macha allah nga xam ne ni ñu xalaat la tàllal loxoom kenn pour yàlla bu ñu tee nag yow it nag jàppal ni fii yàlla la yor boo xamante ni nii ñëw da ngaa war a sàkku yàlla ca moom demal fekk ko fa mu nekk la ku dëkk daara même bu ngeen dëkk sax lu bëri daara yi fa ñu nekk nga fexe sa loxo bi jëlee loolu am lu am solo la waaye daara ji ñu ngi dëkk ci étage bi bu nga ci biir gis nga ne ah boo demee sax moo tax moom daara ji dafa lée fii dafa lée bal sax bu ko moomoon sax aaje woon na ndimbal ndaxte amaana ku yàlla baaxee ñëw rek jéeg-jéeg rek jël jox ko yàlla na am wala lu ñu demee mu am yàlla bette xéewal mu tabax waaye bu dee ba tey muy sax muy aajo woo ak jàpp daara noonu lay dundee jéeg-jéeg yor xéewal bu bëri ko yàlla ngir léeg-léeg nag mu am ak muñeeli nag boo xam ne metti lool boo xam ne nag di dugg ci daara ji di jéem xam la ñuy manqué la nga ca man nga di ko def loolu nit ñëpp la wax rawatina dëkkandoo li nga xam ne dafa def daara ji dañu sant suñu loolu jaay bu baax a baax suñu mbokk la suñu mbokk suñu daal la ñu ngi lay nekkeel bu baax ci njaboot bi ñaan yàlla mu def baax ñu bokk lépp waaw ñu nga wax rek li ñu gisee bari na xam naa jox gi moom moom waaye moom ñu ngi nekk ci bopp bu baax a baax ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa ne ñaan sax maam dama bëggoon a waxaale fàtte na waaye daal dañu xam ne daal suñu xol seet suñu laaj suñu xol seet waaw ci suñu xol seet baax ñu ngeen ko yoree ay macha allah ñu xale yi yàlla moom leen féetale ak fu mën a doon nii rek la dem coobare yàlla joxeel bu ma am si ñoom xëy na moom la ñu yëg ndax loolu moom jërëjëf ñu bàyyi waaye nag loolu yi nga daara ji moom daara ji mu fa mën a nekk su ma sañoon ma may doon seen bi daal leen neex rek ma sañoon moom la ñuy gis kon ñu maa ngi xam li nga xam ne samay xarit nekk seen yëpp donc yéen asalaamaaleykum wa rahmatulah si yonen bi ndikla moom yërmande la ñeel jullit ñi lamp bi gindi na xolu jullit